salaam gars yi salaam seer abonné ñu ngi leen di béggee di leen ziar di leen dalaat seen vidéo bés bi tey te nag gars yi dañu leen indiloon encore beneen vidéo bu spécial bu am solo parce que ñu bëri gis nañ ne en fait 1xBet nekkul ñëpp la jik am na ñoo xamante ne peut-être bañ dalee jouer ba léegi mosu ñoo jàpp wala gis nañ gars yi dafa jàpp ay millions ñoom mosuñu faa jàpp donc loolu rek signe la parfois il faut que nga jéem a xool feneen parce que peut-être sa wërsëg nekkul si 1xBet te application yi du 1xBet kese nañ yor comme exemple bi ma leen ñoo présenté nii bii mën nga ko jouer mën nga ko utiliser seetaan vidéo bu muy jeex ma wan la nan ngay def ba utiliser application gis nañu ñu ngi ci 4 millions déjà te demagul fenn application bi yàggul donc application yi bul duy nangu des ci benn rek parfois boobu day am ay problème dépôt am ay problème retrait parfois il faut nga xool yeneen application yi di nga fa daje ak application boo xamante ne peut-être fële sa wërsëg di ubbeekoo comme application bi moo leen présenté nii bii tamit am na solo trop gars yi donc jël sa temps nga seetaan vidéo ba mu jeex bii soo ko xoolee déjà application mu ñëwee yàggul te suñu sol doy mu ci 4 millions application bi am na dépôt Wave am na dépôt Orange Money am na dépôt Free Money gars yi donc application bi am na solo donc mais nag defal nank seenaa la vidéo ba mu jeex parce que am na noo xam ne danga am noo ko war a utiliser noo ko war a installer noo def lépp lu ci war naa leen ko jàngal tey ci vidéo bi comme ñun ay astuces rek nañ leen jox ay secret tey bii nañ doon indiloon gars yi gars application mi ngi tudd Melbet soo ko bëggee am naa leen defal lien bi ci suuf soo bësee lien bi ci kaw premier lien bi soo ko bësee moom moo lay télécharger application bi fa ngay télécharger application bi via Android soo dem fekkee iPhone nga yor soo demee App Store soo bindee Melbet rek day ñëwaat donc application bi am na doole te gis ngeen ne fan yi soo leen seetaanee tàmmee seetaan yenn championnat ay championnat Espagne affaire yooyu léegi gisatoo leen ci panneau publicitaire yi ay xBet léegi Melbet lañ ngeen di gis kon xam ngeen ne ñii ñoo commencé ñëw pour jéem a jël place 1xBet donc jël leen seen temps ngeen am fa compte d'abord ngeen créer fa compte commencé ko jouer parce que application am na solo trop gars yi du ma leen ko nëbb am na doole trop borom application bi kii loo gagné da la koy fay gars yi léegi pour nga créer compte Melbet gars yi moom laa leen di jàngal expliquer leen ko tey xoolal da ngay kuma xaar soo installé application bi d'abord xamoo leen soo leen installé application premier lien bi mooy lien pour ñi nga xamante Android nii yam dañuy dem installé application bi téléchargé ko soo ko téléchargé après nga moo leen ni ngeen def ba créer compte bi léegi nii léegi deuxième lien bi mooy sama lien canal Telegram fa lay dugal ay coupon Melbet côté yi ngand ñuy valider ensemble comme na ma def bay valider nii ñu ànd di jàpp naar bi gars yi bon gars yi application bi soo désinstallé ba koy installé ba pare soo dugg lii la lay indi comme 1xBet la ñoo niroo lépp ñoo niroo ni ñu defee dépôt ñoo niroo ni ñu defee retrait mais application yi bokkul maanaam numéro ba nga utiliser ci 1xBet donc mën nga ko utiliser fii du am problème ay problème mu numéro yooyu maanaam numéro ba ngay defee dépôt 1xBet mën nga ko defee fii numéro bi dépôt te doo am benn problème donc même numéro yi ngeen def doo leen changer ay numéro donc soo installé application bi gars yi da ngeen di ñëw fii inscription soo leen xool leen bu baax parce que dafa am solo sinon da ngeen di juum soo ñëwee inscription xar leen gars yi ngeen ñëw inscription par téléphone am na solo trop parce que le fait que soo jëlee par téléphone naa leen expliquer fin bi lu tax léegi soo leen jëlee inscription par téléphone su ñëwee fii nga bind fi sa numéro Orange Money wala sa numéro Wave comme am na Wave moo gën a neexee defee dépôt donc bindal sa numéro Wave ba ngay defee dépôt fii soo bindee sa numéro Wave ba pare nga ñëw fii nii code promo nga bind NH en majuscule comme nii NH en majuscule 221 mais pas NH bii nii waxuñu leen NH bii de mais NH bii nii la xoolal bu mag bi N bu mag bi H bu mag bi nga yokk ci 221 mooy ñaari 2 ak benn 1 lépp day collé soo paree nga coché case bii nii coché waat bii coché ñetti case yëpp ñu mat ci kaw da nga fay def sa numéro bi nga xam ne moom ngay defee dépôt Wave soo paree parce que inscription ak par téléphone soo utiliser code promo bi NH en majuscule 221 dina permettre nga am bonus jusqu'à 200% de bonus si sa premier dépôt jusqu'à 30 000 francs de 130 000 francs de bonus donc loolu lu am solo teg si day sécuriser sa compte gars yi teg si dina gis ay avantages si 1xBet game yeeg yooyu noonu ak FIFA yi donc utiliser leen code promo NH en majuscule 221 ngeen def seen numéro téléphone si kaw après soo paree nga valider fii ci touche bu verte bi soo valider compte ba pare après dina la indil je ne suis pas robot léegi je ne suis pas robot bi méttiwul da lay bindal soit moto wala voiture wala bus wala vélo léegi en général lu mu lay bindal ci kaw yi saay sax am na ñoo xam ne da ngay defaraat photo bi ci kaw photo bu ndaw bi léegi photo boobu nag ngay xool basé aussi fekkee dana la oto da ngay jël photo yi nga xamante oto bi feeñ na ci nga bës ko soo ko bësee ba pare après nga valider ci suuf noonu ngay def di ko enchaîner à chaque fois soo defee 2 maximum 3 4 day ñëw
day jàll maanaam je ne suis pas reward amul loolu du problème quoi. léegi de ce fait soo enregistré compte bi ba pare su 1xBet kii Melbet dina la envoyer message sa ID ak sa mot de passe si sa biir SMS maanaam léegi soo paree nga denc ko maanaam loolu mooy sécurité maanaam ñoom jarul sax ngay def ay capture d'écran yooyu ñoom da nga la koy dencal sa biir SMS donc mën nga yem foofu vérifier ko nga valider compte bi sans problème gars yi soo paree mën nga def dépôt via Wave wala Orange Money loo si bëgg rek wala Free Money boo bëgg utiliser rek mën nga ko utiliser gars yi avec Melbet pour ñi nga xamante dañuy am problème pour nga je ne suis pas robot bi numéro bi naa ko affiché fii numéro bi soo si contacté via WhatsApp nga envoyé ko ne ko problème je suis pas robot bi la am via Melbet pour Melbet bi dina la ko résoudre facilement gars yi donc li moo nekkoon vidéo tey bi ñu ngi leen indil beneen vidéo si fan yi di ñëw ak explication comment analyser ay match nooy def ba ñun ni ñu am somme yi nii fan nii jaar ba analyser match secret boobu na ngi leen indil gars yi donc restez connecté fekkee abonné ko ñu ngi leen ñaan nga abonné nga like vidéo bi surtout like yi day am solo gars yi ak partager like leen vidéo bi ngeen partager ko gars yi jot si parce que Melbet d'ici peu de temps dina yéeg foo xamante ne mooy loolu donc profitoo leen ngeen njëkk see créer ay compte ak code promo NH en majuscule 221 pour am ay bonus jusqu'à 130 000 francs de bonus partagé leen ko képp koo leen xam képp ku see 1xBet si groupe yi ak yooyu yëpp partagé leen gars yi seen gars yi application bi ngeen joxaale leen code promo bi NH en majuscule 221 pour ñu ubbi ay compte Melbet ñu bokk si njëkk ubbi compte parce que bokk ñu njëkk ubbi compte si application yi day am solo trop parce que yenn problème yi am après yow doo si mën bokk quoi voilà surtout soo utiliser code promo bi donc baax na gars yi on se donne rendez-vous si vidéo bés bi di ñëw gars yi